sëñ Maxtaar waaw kay jërëjëf Diop ñu ngi lay nuyu lu bari te di la seet dégg naa laaj yi tàmbali woon naa sax di ko bind ngir yónnee la ko waaye ma yaakaar ne tontu bi ci audio muy gën a leer laaj bu njëkk bi nag mooy lu tax sëriñ bi duñ ko yëgal li xew ci dëkk bi wala boog duñ ko yëgal li xew ci réew mi mel ni da nga laaj dañu ko jëmale ñu ne ñun njaboot gi gën a jege njabootam wala boog waa Daaru Minam muy laaj bu am solo boo xam ne nii xëy na léeg-léeg ay kilifa sax ci seeni wax wala ci seeni audio di nga dégg ñu wax lu demee noona sëñ bi dañ ko war di wax dafa war di yëg bala maa yéeg tontu nag dëgg-dëgg dama bëgg rek def benn rappel bu ndaw benn fàttali bu ndaw ni Sëriñ Muntaxa daata koy nekk xalifa xilaafa gi kër yi mu daan jaar yëpp da nga daan gis waa kër ga moo xam doom lay doon moo xam ab jarbaat lay doon moo xam ab kilifa magum taalibe bu yàgg ci kër ga yor fa ay responsabilité yu mag yoo xam ci biir xilaafa gi ba tax ne ñu leen daan tudd nga xam ne xëy na soo bëggee mbir dañu lay wax ne demal ci diw wala jaaral ci diw loolu mooy li fi amoon bi sëriñ bi toogaayu sëriñ Tuuba li mu njëkk a def mooy fexe nu mu dàqale moom xilaafa gi ak këram muy Daaru Minam ba ci njëkk mooy wutal xilaafa gi ab siège maanaam maqar boo xam ne ni mooy barabu xalifa bi doxalee xilaafa gi Daaru Minam maanaam kër ga ci Daaru Minam indi ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci jumaa ji loolu ñu ko def lii ma lay bëgg a limal nag muy ay mesures yu mu jël ba mu koy doog a jël taxul woon sax mu neex waa këram ndax doonul woon lu ñu miin ci li daan xew kon loolu mooy lu njëkk li mooy bu xëyee ànd ak ñam bokkal liggéey bi dem ci kër Sëriñ Tuubaa nga xam ne këru mag moom lañ ko tuddee woon loolu ñu ko def soo gisee Daaru Minam gisoo nañ daan def ci li mu daan jiitu ci kër xilaafa yi am fa penc ma ak li ko wër amul ak coppeeku genn ku ci am du fa sëriñ bi toogee ak nega ni bu sëriñ bi toogee xilaaf nega ni loolu mooy benn constat bu njëkk bi ñaareelu constat bi mooy bépp responsabilité moom bu mu amul biir këram wala lu mu daan taxawee biir këram da caa da koo daal di jox ay rakkab yam ko seqal te moom féetewul xilaafa gi loolu mooy lan mooy bu njëkk bi mooy xam ngeen ne xam nañ ne weeru koor fu mu mosaan jotee ki fi nekkal sëriñ Basiru ak njaboot gi yëpp ak i rakkam dañ daan tuxu dem ñaari weeru koor yëpp fa nañ ko daan woore di dundal li ñuy wax fulk bi foofa mboolem kilifa yi dëkk bi maanaam kilifa yoon wi ak kilifa yi diine yi ci réew yi di leen fa fekk keroog bis weeru koor bi njëkk fekkee sëriñ bi Sëriñ Muntaxa la mu njëkk a def mooy ne loola moom loolu ko mën a fekkee ndax léegi palaasu xalifa général la toog kon nag loolu na ko bàyyee waa kër Sëriñ Basiru loolu it doonoon na mesure boo xam ne ni taxul woon waa Njaaréem ak waa Daaru Minam mu neexoon ci seen xol loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy gàmmu Njaaréem ndax bis yooyu la waa Daaru Minam di taxawee mooy
weeru koor ak gàmmuk njaareem gàmmuk njaareem it mu def nam def ca weeru koor wax bàyyee ko it ay rakk muy sëriñ Fallu Bachir ak sëriñ Isaaxa Si ak seen njaboot ñu taxawee ko. ñetteel ba muy màggalu Poroxaan moom ay kilifa ñoo ñëw ci moom ne ko mën nañoo kilifa nag su ma waxee kilifa waxuma kilifa yi Daaru Minam ndax Daaru Minam ñoom lañ seq ak sëriñ Muntaxa muy ay rakkam lañ seq ak moom mooy ñu xam lam bëgg ñu ne ci lam leen di lam lañ xam ne la fi mu bëgg ñu jaare fa ñoom digaluñ teeraluñu sëñ Muntaxa ndax loolu bokkul ci seen i doxin ñoom waaye kilifa yi yoon wi ñoo ñëw ci moom ne ko màggalu Poroxaan moom dimension màggal national la am ndax soxna Jaara bi ñu koy màggal a tax te bëri na ci réew mi sax ñoo xam ne buñ jógee di dem màggali Poroxaan xamuñ kay organiser màggal ki kan la xamuñ gën kër koy organiser loolu it ñu di ci sant bu baax sëriñ Moustapha mi nga xam ne ni moo fexe ba màggal ga amul couleur booba ndax bëri na ci réew mi ñoo xam ne ni dañuy dem màggali waaye xamuñ boo leen laajee kan mooy organiser màggalu Poroxaan gi xamuñ loolu yi sëñ bi décidé ne day bokk ci yi nga xam ne ni da koy bàyyee waa kër sëñ Basiru ñu yeggale ko loolu moo ay kilifa ñëw ne ko màggal kii kat màggalu Soxna Jaara la te dafa am dimension bu mag a mag jox ko sax ay misaal ci ne ko sëñ Alaaji Barakat bi fi nekkee da daan taxawee màggalu Kazu Rajab sëñ Sidi Moxtaar bi fi nekkee da daan taxawee màggalu kon nag loola moom duñ la bàyyi nga doxali loolu yii ma la wax nag bu ci ne sëriñ bi ba mu koy def moo doon xàll yoon woo xam ne nii dina fexe ba liñ daan jàmbat ci xilaafa gi ci ay kër moom du amee ci kër te muy doon lu am solo loo xam ne ni xëy na nit ñi mën nañ ko bañ a seetlu wala boog ñi ngi koy seetlu waaye waxuñ ko moo tax ma bëgg a tàmbale ak yow foofa man mii sama bopp bii sëñ bi jëlee décision ne ma dootul demati fële ca njaareem weeru koor bokkoon naa ci dëgg décision boobu ñu naqari woon bañ demee ci weeru koor ba weeru koor bi xaw a sori man dama ko téléphone fii ma ne jox ma ko ma ne ko Mbàkke ñun de ñoo ngi sant tey jéggalu te di tuub ndax yeeyete nga ñu mu ne maa ci lan ma ne ko njaareem jee de biñ déggee ne ma kooru ren yi doo fa wari xawoon naqari woon nañu lool waaye gis nañ ne da yaa nekk ci dëkk ndax mel na ni njaareem dara manqué wu fa mu dagg ma fi mu dagg ma ne ma fi doon di njaareem ma ngay dox nam naan doxee te fii it mi ngi dox ma ne ko bi ci seetlu bi ma ci am mooy kër Serigne Touba mooy salle bii ñuy jàngee xasida yi ci weeru koor yi saa bu fi kilifa yi mësaan daje ñaare ci daje mel ni président daal moo fa ñëw wala daje yu mel noonu waaye kilifa yi Touba yëpp di maase di daje ci benn barab bët bu set weer ma ne ko loolu moom gis na am Touba mu daan ne man te nag moom sëriñ bi de ba sëriñ bi sanc dëkk bi jaamu yàlla rek a taxoon leen tax loolu kon foofu lay tàmbale ak yow ak njabootu boppam it bu weesoo xëy na waa Touba maanaam murid yi duñu mën a général xàmmee wuñ doomi Sëriñ Muntaxa xàmmee wuñ jarbari Sëriñ Muntaxa ab taawam sax gaw ma ne nit ñi xàmmee nañ ko dañ ko war a xàmmee loolu it xam nga ne doonu lu fi baaxoo woon a am te noonu la demee kon sëriñ bi ak waa këram fii la tàmbalee ak ñoom bi mu toogee li ci desit mooy responsabilité yi nga xam ne nii moom la am moom sëriñ bi dafa jël ay nit ay kilifa ci dëkk ba ku ci nekk mu am lum la cërale
ngeen ne ab sëñ Bass Abdou Khadir lépp lu jëm ci wàllu baat bi ak lu jëm ci wàllu protocole ak état moom moo ko yor sëñ Modou Lo Ngaabu xam nga ne lépp lu jëm ci mbirum saytu biir dëkk bi moo ko yor sëñ Waaraw Doro Yaaxin noonu ku ci ne daal am na loo féetewu loo xam ne du officiel la yaa ko yor damaa ragal nag damaa yaakaar ne nag ni sëriñ bi bu defee loolu lépp ci njëlbeenam wala bi tukuwaat ñi mu seqal yoon wi yëpp ku ci ne la nga yoroon mu dooleel la ca nga xam ne jëlewul dara ci nit waaye ku ci nekk la nga yoroon da la ko bàyyee ba nekk dooleel la ak moom ni mu bindoo ci ubbeeku nga xam ne jëlal naa laata muy nekk xalifa waaye fi mu nekk jëlal naa muy nekk xalifa waaye laata muy nekk xalifa doomi kër sëriñ Tuubaa yi kër ku ci nekk da daan sol dàllam di dem di fi di seeti ka fa nekk kon moom ubbeeku na ci wàllu yëpp kon dama ragal ne bu fekkee ne dañuy wax rek lu objectif loo xam ne nii ngir bëgg a ngir wax rek suñu diggante yàlla la bu amee ñu war di informer sëriñ bi yaakaar naa du ñun ñii wala ay doom yi boppam wala waa kër ba waa daaru bi tam ñoom ñoo ko war a informer ci li xew ci dëkk ba ndax waa ñooñu yoruñ benn responsabilité ci dëkk ba amuñ benn information ci dëkk ba bu leen mën a permettre ñu def loolu ndax sëriñ bi teel na leen xamal ne leen ku ci ne da nga dellu ci la nga nekkoon teel na it doxee noo xam ne ni ñëpp xam ni sëñ bi ñii la bëgg a doxee te it ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom ci na mbëggee ndax loolu mooy suñuy njariñ ñun mën na maa comprendre nag ki nga xam ne ni xamul mu posé wu yenn question yooyu waaye li ma mënta comprendre mooy ki nga xam ne ni ma ngi ci biir Touba di gis li ma wax xam ko bu baax a baax ba noppi di waxee boo xam ne day mel ne day incriminer sëriñ bi léeg-léeg sax dama naan day incriminer waa kër sëriñ bi wala léeg-léeg sax dama naan est-ce que jubluwu ci incriminer sëriñ bi moom ci boppam ndax xam na ne bu baax a baax ne bu fekkee ne ñu war a jël ay responsabilité xam nañ ña war a jël responsabilité yi bu dul waa kër sëriñ bi loolu mooy lu njëkk li nga xam ne ni moom lees war di xam bi ci des nag bu fekkee ne nag mbirum manifestation yi nga wax ak crise beeg coono yi nit ñi loolu moom xam naa duñ ci sori ndax sëriñ bi def na déclaration bu yaatu boo xam ne bu nekk déglu te dégloo ko na nga ko war a déglu li nga amoon ci ay jaaxle wala ay laaj wala yoo comprendre kon di ko comprendre waaye rek li ma mën a wax rek ci loolu mooy bi crise bi amee ba nëgë ni sëriñ bi taxawee na ci taxawaay boo xam ne nii taxawaay mënu ko gën a féete kaw ndax fa mu féete muy wax ak nit ñi wax leen it lan mooy taxawaayu jullit ci bu natt bu mel ni tegee ci seen kaw loolu moom ci njël benn gala ko la ko tàmbali def mooy digle joxe ndigal ñuy ñaan ci mboolem barabu ñaanukaay wàcce kaamil ci mboolem barabu wàcce yooyu kaamil foofu la commencé te loolu mooy njël beenu taxawaayu kilifa diine mooy delloo nit ñi ci yàlla ne leen lii ñëw nattu la muy suñu borom teg te ñaan rek mooy ngànnaayu ab jullit ko nekk nañ daal di ngànnaayoo loola jàngul ay kaamil génne ay xasiida yu bari yoo xam ne ni sëriñ bi ci wàllu woowu la ci imprimé ko tasaare ko jullit yëpp jot ci mbokki taalibe bi yëpp jot ci kon foofu la tàmbali ba ci topp crise moom foo ko déggee xam nga ne faw mu am incident financier ci réew mi mu daal di génne ab lim boo xam ne nii bu mu koy joxe boobu force Covid 19 bii état bi taxawal boobu taxawal ko te ba nëgëni si déggaguma
génnee gum lu toll ni lim génne ci alal joxe ko te loolu mooy joxe ko joxal ko réew mi yépp waaye ci biir dëkk bi Touba sëñ bi ñaata tonne ci ceeb la génne jox gis bu taraxee ñu di ko séddale daara Alxuraan yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir dëkk bi te ñëpp xam nañ ni crise bi faw mu laal leen ndigal la jox sëriñ Mamoor moom sëñ mu fàlli mu def déclaration ne daara junne ñi nekk ci dëkk bi yëpp na nit ñi fa quartier bañ nekk wala koñ bañ nekk ne leen nit ñi en charge loolu daara yëpp ñu maase ko ba ay nit di dajaloo ku ci ne ci sa kër di togg di yóbbu ki daara ji digal it ne ndimbal gi ñu war saa su ne suñu digganteeg suñu morom julit tey jii lay tey jii la gën a farata ndax téye nañ nit ñi mëntuñoo génn mëntuñoo dem kon nag nañ yokk ndimbal lii sëriñ bi def ko lu jëm ci mbirum diine ci te loola man sax bind naa ci ay yoon ngir bëgg rek nit ñi leeral waaye dafa mel ne dafa am ñoo xam ne nii lu sëñ bi mënoon defit du tee ñu critiqué ko ndax man personnellement nii sëñ bi doxee ci diine ci jumaa yi ñu di ko critiqué te léeg-léeg nga dégg ay baat kilifa ñu di ko critiqué dama naan lan lañ bëggoon a def buñ defaroon ñi lan lañ bëgg a def ndax dëkk yi maanaam lu mel ne Makka ak Medine ña tàmbale wuñ ci tëj sax fii sëñ bi mujj lañ mujj mooy lan mooy waxtaan ak nguur gi nga xam ne dañoo yor réew mi te sëñ bi bàyyi leen lépp lu jëm ci wàllu woowu te nguur muy gouvernement bi décision yi ñu jël ci sama déggin mooy dañ doon tere ab dajaloo terewuñ julli terewuñ jaay terewuñ leneen lañ tere mooy ab dajaloo ndax dajaloo bi mooy tax feebar bi mën a law ci biir nit ñi loolu lañ def loolu lañ wax ci dama dégg donte ginnaaw bi jël nañ ay décision cité nommément lieu de culte yi waaye loolu lépp it bu amee it dañuy jàpp ne lieu de culte yi dañ fay dajaloo waaw sëriñ bi moom ba loolu amee nan la def daa dajale booram xam-xam bi yépp ci Tuubaa daje woo imam bi woo Muxaddamatul Xidma wax leen moom lay bëgg-bëggam lay pas-pasam ci wàllu diini waaye ñoom ñi nga xam ne ni ñoom méngee loolu mu laajte seen xalaat waaye léegi loolu ñoom lan lañ bëggati foofu ci jotaay ba ñoom ñoo waxtaan ci xam-xam ci diine ba tënk ne li nguur gi bëgg muy ñàkk dajaloo nañu ko defal mesure yu ñu jeexee ci wàllu cet nañ ci taxaw xam ne nguur gi loolu la bëgg bu ko defee nag ñun ci wàllu jumaa ji ñu xool lu ñu def ba jumaa ji di julli ba noppi la ñuy daw ci ndajaloo bi ca ndaje ma lépp bañ fa am mooy lu ëpp lay liggéey ci jumaa bi du fa nekk ñoom ñoo fay nekk bu àjjuma jotee ñoom gis ñu fay julli te bu ñuy julli ci anam gis nga ay anam yi ñu daan julli daan nañ ko génne ci télévision yi ak ci réseaux sociaux yi ñu ko gis te bu ñuy julli ñëppay takk masque te xam nga li jumaa moom du marché bu ñu respecté li diine wax li sharia wax ci jumaa rek lu ci bare ci jàngoro ji mën naa bañ a law ndax foo xam ne booy dugg da ngay jàpp ba set te boo duggee bu ngeen toogee du ngeen jàkkaarloo te bu ngeen toogee du ngeen waxtaan foofu yaakaar naa buñ ci dollee di maanaam na ko sëñ yu bëggee ak li mesure yi état bi wax jafe-jafe mën naa ba ñàkk ñu def loola ci diggante boo xam ne nii ëpp ci réew mi dañuy seen i juma loola waroon a nekk mbégte ci génn xalaat bu mel noonu ba mën a law ci réew mi waaye ñu wëlu dégwaat ci waa dëkk bi ay kilifa taxaw di ñaxtu naan lu tax sëñ bi tëj jumaa ji sëñ bi yan jumaa la tëj ci Tuubaa loolu it xam nga du neex expliqué te ñi koy wax xam nañ ne sëñ bi tëjul jumaa te amaana sax ñoom ba jumaa yi den tëj ji am na ci ñoom ñoo xam ne nii xëy na mën na yóbba ñu dem ci jumaa ji loolu it
sànq ay audio ku naan loolu xam naa day fekk ci laaj bu njëkk bi ci waa kër sëriñ bi xaw ma dañu leen jox xaalis ay ñoo xam ne dañu leen jox xaalis nangam te bu leneen xewee du leen dégg. waaw sëñ Maxtaar ba sëriñ Muntaxa toogee bu nekk nii ndax mos ngaa romb barab sàngam ñu ne la kër gi doomi sëñ Muntaxa ko moom mu doon lu fis nga xam ne ci foofu ca looloo tax mu am ko xilaafa gaa tax mu am ko wala lii jarbaatu sëñ Muntaxa ko wala lii bëkk ne ko sëñ Muntaxa ko ndax mos nga ko dégg déedéet ndax mos ngaa dégg ba fi sëñ bi toogee ba dégg nga dégg benn scandale lu jëm ci wàllu alal xaalis wala lu jëm ci leneen ñu tudd ci njabootu sëriñ Muntaxa ndax mosoo ko dégg sëriñ Muntaxa su weesoo xale yi bëgg nekk ya nga xam ne nii ay xale yu ndaw lañu di ay turandoom nekk nga xam ne ñooy nekk ci biir këram ak ci biir néegam su weesee ñooña kan nga gisaat ci kilifa ña fa ne ndax bu weesoo ñooñu sëñ Moussa Naaw dafa nekk sëriñ Cheikh Abdou Latif sëriñ Fallou Abdou Latif ak Xarim Diop ancien ministre sëñ Xarim Diop ñooñu ñoo fa nekk ak ñu mel noonu ñooñu ndax mës ngaa leen a dégg ci lenn lu wuute ak lañ nekk ñoom xam mu sàmm waaw kon léegi yenn question yenn réaction yi ak yenn xalaat yi ak yenn wax yi su jógee daf may jaaxal li am nag mooy Sëriñ Muntaxa ñi ko jiitu suñ borom da leen xéewalee woon Sëriñ Muntaxa ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jafe-jafe yi fi Hizbu Tarqiyyah amoon jamono Sëriñ Saalix jafe-jafe yu doy waar ñi ngi fàttaliku Sëriñ Muntaxa taxaw yéen nga taxaw te booba taxawaay yu metti la lu ne dégg na ko ci àdduna lu ne dégg na ko ci biir ay bokkam ndax jàppuñu woon ne booba noonu la war taxawee waaye li ci am solo mooy booba taxawaay boobu mu taxawee boobu foofu loolu la sëñ Saalix bëggoon mu taxawee foofu noonu la sëñ Saalix bëggee mu tax te foofu la taxawee woon ba tey lii mu fi mujj sëñ Alaaji Baare mii bi muy doog a toog discours sëriñ Muntaxa ba dégg ngeen ko te booba sëñ Muntaxa toppul ci moom li ko mag ëpp na boobu mën na juróom wala maanaam war naa mat juróom ñu ko mag ñu ngi fi woon waaye dégg nga keroog la mu wax ba ñëpp toogee kii dañ ko war a wagar jëmmam ji dañ ko war a wagar wax jooja ba mu keroog bu mu ko waxee ba keroog sëñ Alaaji Baare di ko jiitu fa mu tegoon tàggam teg fa tàggam mësta xaarit mbir am sëñ Alaaji Baare di ko woo naan ko fii lii xew na déedéet moom buñ ko ñëwee déggandee rek bu déggandee te xam na loolu lu mu war a faj day daal di taxaw faj ko noonu la fi nekkee te loolu boobu ñëpp seede nañ ko sëñ Sidi Moxtaar doo ko ñëw sëñ Sidi Moxtaar it gis nga ni fi taxawee ci ginnaawam yéen a ngi fàttaliku keroog bi ñu dencee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ci armée lu bees yi moom sëñ Muntaxa na mu waxee nga xam ne position sëñ Sidi Moxtaar décision yi mu jëloon tax na moom mu wane ci am mer ngir joxe ndigalu sëñ Sidi Moxtaar gis nga loolu lu mu ci déggul amul lu mu ci déggul rek amul waaye daf ko assumé te loola la sëñ Sidi Moxtaar bëggoon ci moom waaw léegi nag dëkk boo xam ne nii Sëriñ Muntaxa moo fi nekk ak ay rakam ak ay cousin ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii bi Sëriñ Tuubaa di ñëw ci dëkk bi di ko sañ seeni maam la àndaloon waaw ñooñ bu fekkee ne ku ci ne am nga ab cër ci Sëriñ Muntaxa cër boo xam ne nii soo wéetee di nga xam ne Sëriñ Muntaxa bàyyi na la xel yow sa bopp bu mbir amee mbir moo xam ne ñoo ci bokk yem ndax yi doon woon yàlla nag ñoom
ñu jël seeni responsabilité nañ ko sëñ Muntaxa daan jëlee ak fi ay kilifaam nekkee. yaakaar naa lu foofu la question bi nekk waaye du question man wala sama mag wala sama rak yu nekk ci kër sëñ Muntaxa ñoom ñoo war a jël ay décision déedéet ñi war a jël ay décision mooy ñi nga xam ne nii ba sëriñ Muntaxa ba fi seen wajur nekkee sëriñ Muntaxa moo wala seeni mag sëriñ Muntaxa moo taxawoon ngir fas yéene li seen liggéey ñu fas yéene ndam am ci liggéey ba te ñoom ñëpp am nañ ndam kon nag foofu mooy wax ji waaw foofu lañ nit ñi war a xalaatee waaye mel na ni léegi ñu ne ñu waaye waxe waaye xalaatee lii am tubaab keroog ba gi démb dëgg la maa ngi dégg ñu naan ay xale wala boog dañ leen ne dafa am ñu nekk seen ginnaaw ñett dégg nga sax ñu naan ñoo xam ne dañ naan Mbàkke lañ jógee yëf yi xew na suba ci suba gi ba ci guddi gi sëñ Muntaxa doo wax waaye bi muy xew ci suba gi ba ci guddi gi ñii ma lay wax boobu ñoom anañu te njëlbéen gi ci suba ga lépp ba ci sëñ bi jotee la yebal sëñ Cheikh Latif ngir mu taxawee ko léeg-léeg it comme ni nga ko waxee sànq sëñ Muntaxa dafa baax dafa bëri yërmande dafa bëri kersa loolu moom ku xamul sëñ Muntaxa rek muy génne argument yooyu bëgg koo teg bëgg justifier li nga bëgg a wax déedéet sëriñ Muntaxa keroog mbaax geeg kersa gi ak lewet gi naka jëkk mi ngi woon ci moom waaye ba muy taxaw joti sëriñ Saalix ci jamono yooyu loolu mi ngi woon ci moom waaye teewuloon mu taxawoon foofa ba lam ci daan dégg lépp mu déggoon ko ginnaaw sëñ Saalix sëñ Alaaji Baare mii ba ci sëñ Seex Mat lay sëñ Sidi Muxtaar ku xamul sëñ Muntaxa wala yow nga am intention rek bëgg a wax bëgg a critiquer moom mooy wax loolu waaye sëñ Muntaxa boo ko jegee wala boog fa nga war a taxawee nga taxawee fi di nga xam ci moom ne li mu diggante maanaam kersa gi mbaax gi ak lewet gi lépp jëmul ci jëmul ci yàqal ko diineem wala nga yàqal ko pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa loolu moom kenn mënu ko te ñaar yooyu rek nag moo fi am mooy sàmm diine ci ak sàmmal ñu suñu pas ko ci Sëriñ Tuubaa la ci des nag mbirum àdduna moom képp koo jàpp ne da nga war a féttéerlu da nga war a jàmmaarloo ak nguur su état waxee lii nga ne du ma ko def leneen lay wax su état war a def nangam état war a def nangam te nekkub Sénégalais nekk ci biir dëkk ba kooku man damay naan boo toogoon fii sëñ Muntaxa toog nan maanaam fan nga jëme dëkk bi ak fan nga jëme waa kër fan nga jëme murid yi ndax ñun amuñ jafe-jafe boobu ndax ñun murid yi xam nañ ne ay citoyen lañu xam nañ ne ay républicain lañu waaye ànd ak loolu lépp nag dañoo jël lépp jaay ko jox Sëriñ Tuubaa kon nag jàpp ne sëriñ bi dafa bàyyi xel nguur gi ba mu ëpp dafa day maslaa ak ñoom ba mu ëpp maslaa nguur gi ak bàyyi xel ba fa Sëriñ Tuubaa ba dëgg ni loolu fi mos a xew ak coppeeku mosu fi am ndax ñoom la suñu borom jox ñu yor baatu réew ñoom méngoo loola kon nag feek la ñuy def gàllankooru suñu wàllu diine te loolu feeñ na ci bi décision tëj bi may génne feek gàllankooru suñu pas-pas ci yoon wi bu fekkee ne loolu intérêt waa dëkk bi la loolu kay yaakaar naa sëñ Muntaxa keneen ceeb amul leneen luñ ci war a mën a luñ ci war a def d'autant plus que moom dëkk bi ba mu génnee alal joxe ci crise bi it yaakaar naa fàttaliku na bu baax a baax waa Tuuba ndax fu nekk ci sancaan yi rek Hizbut Tarqiyyah dem nañ fa ñii nga xam ne feebar bi da leen a jot ñëpp ñu mettre en quarantaine confiné nañ seen i kër ñëpp la jël en charge ñëpp ba ginnaaw gi bi muy woo waa Tuuba ci kanam di leen jox mission boobu
loolu nag dafa mel ne nit ñi dañ koy xam bañ koo wax dëgg la nag am nañ problème communication nag li may wax rek du sëñ Mountakha moo am problème communication ñu ko war a communiquer war a feeñal loolu ñoom ñoo communiqué wul loolu ñoo ko feeñalul léeg-léeg sax nga naan est-ce que defuñ ko exprès loolu moom mooy constat bi am problème communication am na ci yoon yi ndax jëf jooju jëf yii ma la wax yépp ba mu commencé ba mu toogee ba nëgë ni luñ waroon di feeñal ci nit ñi waaye nag feeñal nga amul loolu moom mooy li nga xam waaye loolu aussi du suñu ressort ñun du suñu responsabilité maanaam du responsabilité waa ñi nga joxoñ sànq loolu dafa am ñu ko méngoo ñu ko sëriñ bi jox te ñooña xam nañ ko baax a baax ndax bu communiqué jotee wala médiatiser jotee seen bopp loolu la ñuy médiatiser te ndomba tànke maanaam responsabilité yi ñu leen teg lépp lu mu àndal ci honneur wala lu mu àndal ci avantage loolu moom jël nañ ko ba mat sëkk waaye lu ci def nag des ci responsabilité ñu bàyyi ko sëñ bi boo ko nag wëlbati ko waat mel ne sëriñ bi moom dafa doon koo xam ne ni dafa neex a manipuler wala dañ koy def loolu dañ koy dindi loolu moom képp ku xam sëriñ Mountakha wala nga sincère ci say raisonnement di nga xam ne sëriñ Mountakha mel noonu waaye damaa xamul nag ndax tontu naa sa question yëpp lii mooy xam naa mooy gën a yomb mbind mi moom ok baax na jërëjëf. dama leen ne ki nga xam ne moom la yàlla dogal mu ne ci sunu kanam di pàggute fu Sëriñ Tuubaa dama leen ne il faut nu sàmm ko foofu la dëgg bi tàmbalee il faut nu ñëwal ko il faut nu wéy ci ndigalam ndax loolu mooy tax mbooloo mi sàmm bu dul loolu rek mbooloo mi du sàmm te kon ay am loolu la ñu wax amu ci beneen kàddu la man maa ngi nii joxe sa fas yéene joxe sama lépp